waaw comme ni nga ko waxee xam nga alquran téere la boo xam ne yàlla moo ñu invité ci ñu settantal ko afala yatadabbaruuna alquran yàlla moo ñu invité pour ñu settantal alquranul karim léegi ci biir invitation boobu ñu invité pour ñu settantal alquran tamit yàlla nee na am na ci alquran ay mbir yu ma tudd yoo xam ni dem leen invité naa leen pour ngeen dem def ci jàngat afala yanzuruna ilal ibili lu jëm ci wàllu mala ak lu jëm ci wàllu suuf ak lu jëm ci wàllu kaw yëpp tey nag ñu ñëw indi jargoñ jargoñ mooy araignée xanaa noonu la ko tubaab di wax sàmm su ma jum mooy araignée jargoñ benn yoon la ko yàlla tudd ci alquran mais jël na aw saaru la mu tudde ko muy sóoratu ankabut waaw xam nga ku toll ni Mawlaana subhaanahu wa taala alquranam bi nga xam ni moo gën a tedd lu mu ko tuddee war nañ def toog jàngat def ci loola boo xoolee saar bi nga xam ne moom la yàlla tuddee jargoñ muy ankabut araignée ci saar boobu kese la tudde baatu jargoñ ci saar woowu la ko tuddee donc te benn yoon yi la ko fi tudd waaw mais fan la ko tuddee ci saar bi mooy boo xoolee saar bi li muy jàngale yépp ñaar yi la ñaar ban ak ban benn bi mooy wàllu pas-pas gëm-gëm ak ni ngay dunde sa pas-pas ak sa gëm-gëm ak jàngal la société yi nga xam ne amoon nañ doole ba seen doole yóbbu woon leen ci xeex ab yonant wala xeex njub fan lañ mujje bi yàlla waxee loolu ba pare nag fa la indee jargoñ bi kon ban cohérence moo am ci yàlla avant muy indi jargoñ dafa indi firawna ak pouvoir am fa mujje buur yi ak seen pouvoir fa nu mujje ñi doon xeex yonent yi seen pouvoir fa nu mujje nga xam ne ñëpp ci alkande ak yàqute lañ mujje te tolloon nañ foo xamante ni jàppoon nañ ne am nañ doole boo xam ne kenn mënu leen a alag ñii ngelaw la leen alage ñii mu labal ndox ñii suuf fa kullan axadna bi dambi fa minhum man arsalna alayhi xaasiban wa minhum man axadathu sayxa wa minhum man xasafna bil ard wa minhum man agraqna bi mu paree nag ci ñooñu la yàlla wax ni bépp société boo xam ni dangaa bàyyi yàlla ak leeru asamaan jël seytaane ak xërëm ak mbonte def ko muy sa yàlla yaa ngi mel ni araignée jargoñ bu defar këram defar néegam te néeg bi gën a doye di gën a ñàkk fayda mooy néegu jargoñ inna awhana buyuti la baytul ankabut kon lu tax yàlla ni société bu gëmul yàlla ak société jargoñ ñooyam lu tax d'accord tey boo ñëwee ci jargoñ tey jargoñ lënd boobu muy lënd noonu waaw muy lënd noonu lënd boo gisee ni muy tuutee noonu pour yow lu tuuti la waaw mais lu dëgër la gis nga lëndu jargoñ bi noonu lënd bi noonu waaw moo gën a dëgër defe naa métal en acier waaw métal en acier waaw lënd jargoñ moo gën a dëgër est-ce que ni nga ko gis mutu waaw ak ni mu nooyee noonu ni mu nooyee noonu métal en acier weñ acier boobu noonu lënd jargoñ moo gën a dëgër est-ce que kon du hasard yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu duggee ci xuntuma yàlla yebal jargoñ bi mu lënd ko ñu bëri dañuy jàngate ne lënd boobu bi yéefari ñëwee xool ko dañ ne ah dafa yàgg maanaam fii li fi jargoñ lëndee ni fii nit gëj na fee dugg déedéet yàggaay ba taxul lu tax façon bi ko jargoñ bi lënde waaw façon la boo xamante ni ñoom bu ñu doon dugg duñ mën a dugg est-ce que déedéet même boo doon dóor jaasi du àgg lënd yee leen di téye leen di téye allahu akbar jargoñ ñaari yonent la ma sa xettali yonent bi waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca xuntima waaw ak yonent yàlla daawuda yonent yàlla daawuda ci fan ci bi muy xeex ak jaalut mais seetlu foofu yonent yàlla daawuda la yàlla jox xam-xamu weñ muy defar ay mbubbi koŋ nga xam ne boo dóoree jaasi du dugg boo jamee paaka du dugg boo sànnee safara du dugg xam-xam boobu loo mu la amoon mais bi mu demee ba toll ci benn situation lënd jargoñ boobu noonu moo ko xettali ci weñ yi mu doon solo yooyu kon du lënd bu ndaw kon bi yéefari moo tax yéefari bi ñuy xeeb
alxuraan naan lu tax yàlla di joxe misaal ci jargoñ arañee ni mu tuutee noonu la ñuy jàpp ne tuutiwaay bi fekk ne ndek yàlla def na ci loo xamante ni jàngat bu rëy a ngi ci gis nga jargoñ 6 tànk la am juróom benn tànk la am xam nga ñaata bët la am 8 bët juróom-ñetti bët lu ndaw loolu waaw xam nga ñu nit ñaari bët la am moom am na juróom-ñetti bët am na 6 tànk waaw est-ce que gis nga tànk yooyu 6 tànk yooyu noonu waaw am na ci tànk yoo xamante ni day yëg day dégg jargoñ day dégg tànk maam ci tànk bi lay dégg xam nga day dégg ko nit wax naan fooy dégg nga naan nopp waaw déedéet moom jargoñ ci tànk yi day dégg ci tànk yi day dégg ci noppi mais en même temps day dégg ci tànk yi est-ce que ba noppi day yëge ci tànk yi day yëg xam nga tey moo la joxoon suukar na la ñamal da ngay sax sa gémmiñ mais doo teg sa loxo ne ma saf na suukar ok jargoñ nag tànk yi lay teg ndax saf na suukar wala saful suukar moom tànk yi da si yéege ba noppi ci tànk yi noonu ci lay sëye ak soxnaam ci tànk yi noonu am na ci liquide boo xamante ni bu bëggee soxna si nekk en état foofu la koy sëyee léegi jargoñ boobu moom bu dee ràbb dafa am ay façon ràbbam léegi jargoñ ràbb bi muy ràbb pour dëkk bokkul ak ràbb bi muy ràbb pour fiir comme genre mbaalu jën pour maanaam fiir loo xam ne ay rab la yoo xam ne daf koy dundee waaw am na ràbb bu muy ràbb boo xamante ne pour mën a naaw la am na ràbb bu muy ràbb boo xamante ne pour sécuriser fi mu dëkk la ba boo ko dara laalee mu mel ni genre kii comme oto tey nga def si benn alarme ba boo ko laalee mu ni pip pip am na benn genre lënd boo xam bu ko lëddee bu dara di laal foofu rek day daal di jóg xam ne am na lu fa dugg xam nga jargoñ lañ mooy préféré plat préféré mooy lan comme ñun ceebu jën waaw xam nga moom lan mooy plat préféré déedéet yow da nga naan yow ceebu jën na baaw ko yow laay waxal de déedéet boo ne ñun ceebu jën ñun ñëpp ceebu jën suñ plat Sénégal kay ñun suñ ceebu jën mooy plat moo tax ñu dem ba ONU nangul ñu ko mais am nañu reconnaître ñu ko waaw kon d'accord naa léegi ñun ceebu jën moom lan mooy plat préféré waaw kay léegi jargoñ plat préféré nga xam moom mooy lekkam mooy weñ yi di naaw lu tax est-ce que xam nga ni insectes yi bi si gën a fuqale gën si bëgg lekk mooy weñ waaw moom de loo teg mu dal xoolal bi si gën a néew lekk nga xam lu mu am rek doy na ko mooy jargoñ te moom lim préféré moo gën a bëgg lekk waaye moom mi ko préféré moo gën a néew lekk xoolee yàlla li gën a doylu la def muy dund li gën a fuqale allahu akbar waaw moo tax boo xoolee àdduna ki gën a doylu moom ki fuqale waaw est-ce que ki gën a doylu ci àdduna moo yilif ki foqale dëgg la mais ki foqale moom mënut a yilif ki doylu dëgg la moo tax boo amoon ay milliards te nit ki soxlawul milliards yow da nga mel ni si moom amoo si moom dara dëgg la wallaahi léegi jargoñ boobu est-ce que xam nga ni suñu mbokk lébu yi mbaal gi nii mbaal pour jàpp jën waaw jargoñ dafay defar benn lënd boo xam ne genre mbaal la pour loolu lay jàpp insectes yi ci lay jàppe weñ léegi mbaal googu bu ko mbaalee noonu ba pare am na nu mu koy defaree moom jargoñ dafa am liquide bu muy def ci mbaal bi liquide boobu day attirer weñ yi day tax weñ yi di ci ñëw mais liquide boobu en même temps tamit poison la ci weñ bi da koy rey weñ bi ci dalee day dee waaw kay waaw kay meeb la mi ngi mel ni kollu jinax tey am na benn produit boo ko defee day attirer jinax day yaakaar ne ak lekk la bu ñëwee ba si biir mu jàpp ko wala mu lekk ko dee jargoñ nag moom bu lëndee ba pare léegi am na liquide bu muy def ci lënd bi liquide boobu day attirer weñ bi léegi weñ bi bu si duggee nag ba dee ba mu am lim soxla da koy daal di mbaal yóbbu këram tekki ko daal di commencer dunde est-ce que léegi li gën a yéemet ci jargoñ noonu mooy su bëggee naaw lënd mooy lënd boobu muy lënd noonu waaw tey bu ko lëndee fii yeew ko ba fii mën na cee naaw ba Tiwaawoon ñëwaat daf koy def benn buum benn yoon waaw boo xam ne ci lay jaar bu si àggee mën na ñëwaat léegi mais li si gën a yéeme mooy alxuraan dafa wax ni jargoñ dafa ni masalu ladina taxaduuna alayha kamasali ankabuuti ittaxadat maanaam jargoñ bu defar néeg waaw foofu bi mu nee ankabut dañuy ittaxasat bu jigéen la est-ce que xam nga ne jargoñ bu jigéen bi waaw ëpp na bu góor bi 10%. maanaam tey par exemple tey man su ma nekkoon 100 kilos di góor léegi bu ma sama soxna nga nekk jargoñ di peese 100 kilos waaw man ba ma nekkee 100 kilos waaw léegi sama soxna dina ma ëpp 10% kon moom ñaata la war a doon 1000 kilos la war a doon man su ma nekkoon 150 mètres waaw moom 1000 mètres lay doon maanaam jargoñ bu jigéen bi mooy ëpp bu góor bi 10 fois est-ce que moo tax boo xoolee jargoñ bu jigéen bi
activité sociale yëpp moo koy def jargoñ bu jigéen bi moom mooy lënd mooy defar kër waaw mooy defar mbaal mu ñuy rëbbe moom mooy def lépp bu góor bi du lënd jargoñ bu góor bi du defar kër du def benn activité économique xam moom lan lay def mooy day xaar jargoñ bu jigéen bi defar këram ba pare ñëw takk ko maanaam bu jigéen bi mooy takk bu góor mooy takk jëkkër waaw kon ñoom seen société góor gi mooy sëy waaw kay ñoom seen société jargoñ jigéen gi mooy dem defar kër ba pare waaw bu defaree këram ba pare dem rëbb ay insectes ay weñ ba pare ba dugal ba pare léegi nag soxla na jëkkër ku sëy ak moom mu dem takki bu góor bi léegi góor bi moom bu ñëwee dara amul dara lu muy def lu dul sëy ak moom rek day tëdd rek mais problème bi mooy bu sëy ak moom ba pare waaw ba mu ëmb léegi jargoñ bu xasee ba ëmb moom pare na ci secte moom kiyatul maanaam soxlaatul bànneex waaw bu xasee ba ëmb pare na si góor soxlaatu ko léegi nag su ëmbee xam nga nu muy def day rey jëkkër ji lekk ko moo waay waaw parce que moom li mu soxla woon am na ko ba pare du koy rey du ca mais da koy lekk da koy lekk ngi nii bu ko reyee lekk ko ba pare léegi rey googu lekk googu mu lekk jëkkër ji waaw moo koy mën a may kattan pour li mu ëmb nen yooyu mën koo tojtal léegi nen yi su ko tojtalee ba doom yi màgg waaw léegi doom yi màggee du ñu mën a am kattan pour génn waaw ci kër gi duñu am doole boobu xam nga nu ñuy def dañuy lekk seen yaay ñoom it dañuy rey seen yaay lekk société jargoñ doy na waaw léegi bu ñu reyee seen yaay lekk ko léegi nag mais ça dépend bu ñu xawee yéex a màgg tuuti waaw seen yaay mën na leen a rey pour gaaw génn gaaw mais ñoom dañuy profité gaaw rey seen yaay léegi bu ñu reyee seen yaay bu pare xam nga ñoom léegi kon def na góor ak jigéen ñi daal di tasaaroo nag dem bu ñu tasaaroo bu jigéen bi bu demee ba màgg defaraat këram soxla ëmb xëcc bu góor bi ba ëmb bi am ba pare mu rey ko lekk ko juddu doom yi màgg daal koy lekk kon société lan la société boo xamante nii tey bu ñu demee ba ab société rôle bi góor waroon taxawee mu fayit bàyyi rôle boobu léegi jigéen du ko taxawee bu demee ba société jigéen ñi bu dee jàng léegi ñoom ñooy jàng ñooy am diplôme ñooy toog ci bureau yi ñooy am oto yi ñooy am kër yi léegi góor ñi dootuñu am liggéey si mbedd mi la ñu nekk di taxawaalu léegi su boobaa kon société boobu mooy société jargoñ la waaw léegi nag jigéen bi bu soxlaa jëkkër bu si paree da koy daal dina ko may ma sama baat moo da ngay gis parfois am na jigéen yoo xam te ni bu ñu demee am seen kër am lépp lu ñuy soxla mooy nañu am doom bu ñu amee jëkkër ba am si benn doom pare tappaas ko pour mën a libre comme am nañ doom ba pare mën a libre mën a defi lu leen neex léegi nag jigéen googu su demee ba màgg am ay bien doom yi dañuy gis ne seen yaay da leen di déranger ni ñu koy rayee mooy dañuy commencé di naan sàngara wala di ko xoññutal di ko wax yoo xam te psychologiquement rey nañ ko seen yaay daal di dee bu ko defee kër ga daal di tas ñi demaat ba yàgg takkaat keneen kon ndekete xoolal société bu bon boobu jargoñ xoolal société bu bon loolu mën a jàngate en tant que ok léegi jargoñ société la boo xam ni société bu égoïste la nel benn société bu ñàkk yërmande la société boo xamante ni kenn ku nekk sa bopp rek nga xool société boo xamante ni jabar mën na rey jëkkër ji ngir intérêt doom mën na rey yaayam lekk ko ngir intérêt ay frères yu bokk ndey ak baay mën nañoo rayante ngir seen intérêt bopp léegi nag société boobu noonu nag la yàlla wax ni masalu ladina taxadu min dunillahi awliya société bu ñu demee ba gisatuñu yàlla gisatuñu mbaax amatuñu ay kilifa kamasalil ankabuuti taxadat baytan dañuy dem ba mel ni société araignée jargoñ boo xam ne ittaxadat baytan jël na kër wa inna awhanal buyuti li gën a doye di ci kër mooy baytul ankabut wax nu googu doye di googu du ci métal en acier bi nga xam ni moom la lënd bi di def noonu déedéet waxul wa inna awhanal xuyuut mais al bayt la wax bayt maanaam mooy néeg kër gi ñu ko séq kay léegi al bayt kër gi foofu du kër goo xamante ni bu concret ni comme néeg bi déedéet mais société bi waaw société nañ fay dunde na fa jëkkër ak jabar ak doom yi di dunde loolu moo tax bi yàlla di wax naan ñi gëmul yàlla comme société araignée daf koo indi ci ginnaaw société ñi doon dunde comme jargoñ dafa indi Firawna indi xaw mu Luut indi xaw mu Nuux indi ñoo ñëpp nga xamante ni dañoo demoon dem ba bay dund comme société jargoñ ndax amatuñu yërmande seetantalatuñ dara xoolatuñ lu baax xoolatuñ lu bon lu leen neex def lu leen neex kii léegi nag boo nekkee ci loolu nag
yàgg-yàgg mujjantal bi mooy da ngay mujj fayit te yàqu tey lu ma la wax nee naa la këru société jargoñ boobu moom bi mu demee ba defar këram ba pare takk jëkkër ji ñëw mu dem ba yàgg mu ëmb lekk rey jëkkër ji lekk ko doom yi rey seen yaay kër ga tasul kon société bu fa yërmande ak mbaax nekkoon kër ga du tas doom yi dañuy daal di màgg takkat soxna indi ko noonu ñu daal di dundaat di dem léegi nag misaal boobu nag la yàlla doon joxe ci ñi gëmul yàlla mu leen di wan ni leen ni seen ñàkk gëm yàlla goo da ngeen di mel ni société araignée pour bañ a macha allah en tout cas lu jàngat bu am solo la